ara xamone lu beuri yi motax le bëggu lamb parce que lamb légui affaire violation da say na beuri quoi parce que TikTok bi ni ni supporter di jënd di ta sen goal xam nga di wote ay guerre di wote lo xamne ñame wuñ ko xalaatu ñu ko sax ci TikTok rek la yam boy supporter Arafat boy Zarko yi boy bëgg leen jaamu instant yow face bo fa démé canal yaangi face ba sen pouwi di genn ngay wara genn dal nday ci kaw mer bi même bu dara mu ñu leen ay pompe day ngeen pompe day yobbu sandi wa grave yeen ko ñeegi ta melni tulek mali day gëna jaxso ak ndox yi nga wara gëm tal nday ci kaw mer ñu leen ay auto pompe pompe nday ndox mu dem ngeen taxofi da ay zarko ay arafas ay tek bandi boy bandi amul barik serigne babu mbak fi bandi dajalon yep mi reba 100 mètres fofu jall lañuy def kon ñom bandi amul wala ñu waxu ni TikTok ñi mën leen dégg yalla sa yo nek ci taw ci nawl bu metti ci mënd bi ñu wax ci lool non dal ci kaw mer yi mëna jaante liggey gox bi taxaw taxaw ñi ñi kër yi ta dem leen dimbali ñi seen man la yaako ñi seen kër yi kene xam.